Cheikh Bintou Fall Ndar di xalifa Serigne Modou Ablaye Fall Ndar Serigne bi ñu ngi lay ziar bu baax. jërëjëf ñu ngi lay delloo siyaar di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuhu di leen wax dal leen ak jàmm fii ci Touba Ndar Fall kër Serigne Modou Ablaye Fall jërëjëf. ñuy am mbégte ak kontaante ci teew bi ñu teew si fii waaye tamit di kontaan si njaboot gi nga xam ne fekk nañ leen fi yëpp rek waaye dañuy insister si benn question boo xam ni dafa nekk phénomène fan yi muy dañu gis ni Baye Fall gi xew na lool sëñ bi Baye Fall gi xew na lool ba képp ku jóg ak melokaan bu la neex da ngay wuyoo ni man de ab Baye Fall laa ñenn ñi ñu ngi màjjaan ci mbedd yi di ko amal ci beneen anam boo xam ne bokkul ak bi maam Cheikh Ibrahima Fall santaane woon dem ba mel ne kuy forcer nit ñi ak di déranger comme yéene kilifa yi ñu doon laaj seen xalaat ci mbir moomu ba xam nan ngeen ko gisee ak dan ngeen koy dund. waaw alhamdulilah rabbil alamin waaw xam nga Baye Fall moom bi yoonu murid sosoo rek ci la xew Baye Fall moom naka jekk mosu fee jóg moo yoonu murid ñoo ànd jóg ndax ki indi Baye Fall mooy Sëñ Tuubaa ki amal Baye Fall mooy maam Cheikh Ibra Fall waaye ñoom ñaar seen mbir fu leer lañ ko tegoon nekkoon loo xam ne naka jekk maanaam li ëpp lu dugal murid yi ci biir yoonu murid ci Baye Fall la jaare ndax maam Cheikh Ibra Fall moom la ñuy wax Baabul Muridiina waaye it ci ni mu doon doxale ak mën na ma wax ne ak marketing bi mu doon def ci yoonu murid ak doxaleen bi mu doon def ak ni mu doon présenté yoon wi ba nit ñëpp gis ko bëgg ko si jamono bu jafe-jafe rawatina jamono yi ay 1800 nga xam ne boobu nit ñi am na leneen lu nekk seen bopp lu tut dem di nekk nit di ko liggéeyal wala nga jël sa alal di ko jox nit wala ngay topp nit loolu pour nga fexe ba du dugal ko ci bopp doomu aadama ba nit ki nangu ko loolu lu jafe la waaye maam Cheikh Ibra fexe na ba dugal loolu ci bopp nit ñi bañ nangu loolu maanaam nangoo ñëw jox sa bopp sëñ bi nangoo nekk ci disposition sëñ bi lu la sëñ bi sant nga def ko lu la tere nga bàyyi ko loolu doon lu maam Cheikh Ibra Fall jàngale ci biir yoonu murid ba loolu tey muy dox ba law ba daj àdduna bi kap kër goo maa dem tey ci yoonu murid nga fekk ko fa moo xam nga fekk sëñ bu sant Fall wala sëñ bu sant neneen boo fekkee ay murid rek ñu nungu di doxinu murid rek loolu ci école maam Cheikh Ibra Fall lañ génne mi ngi mel ni yow mi génn université Cheikh Anta Diop wala nga génne université bu maa doon ci àdduna bi la nga fa jànge moom nga pratiqué feneen donte maanaam réew ma nga ko jànge pratiqué wu waaye yaa ngi koy pratiqué ci sam réew la nga fa jànge rek moom ngay pratiqué maanaam murid yëpp nag dafa am leen maam Cheikh Ibra Fall jàngal loo xam ne ci moom mu leen ko jàngal ndax maam Cheikh bul fàtte ne yoonu murid dafa sosu fekk ay tarixa fekk na fi tarixa xaadiriya fekk na fi tarixa yi gën a siiw fekk na fi tarixa tijaniya am na yeneen tarixa yoo xam ne suñ ko waxee daal nii duñ ko xam waaye jaari tarixa yi gënoon a siiw si jamono boobu dafa ñëw sosu seen ginnaaw lu ëpp ci sos tarixa yooyu yoonu murid li ko sos ñu ngi bàyyikoo ci ñaari tarixa yooyu tarixa xaadiriya ak tarixa tijaniya ñu taxawal tarixa tudde ko tarixa muridiya Sëriñ Tuubaa taxawal ko ci weeru koor ci ndigalu borom ci Mbàkke Kajoor loolu nag ba mu sosoo rek ci la maam Cheikh Ibra Fall ñëw maam Cheikh Ibra Fall nag bi mu ñëwee moom it dafa am lu mu jàngale ndax boobu daa ñëw fekk nit ñi li xewoon nga xam ne ñoom moom lañ xamoon ci diine mooy ni sëñ bi moom ak ku maaroon lislaam da ngeen seq da ngay ñëw jàngal alxuraan jàngal xam-xam benn mu la jaar sàll wala mu mel ni nga dem boo fa jógee nga foofu daanaka xanaa ngeen daje fenn nga dem siyaare ko dara waaye maanaam nag concentré wu ci moom di liggéey di ko jox di ko béyal ay toolam dégg nga di boo yàlla mayee takk ndeer sa doom bala nga ko tudd nga dem laaj ko tur ba boobu ndox la ci ndigal yooyu maam Cheikh Ibra Fall moo ko jàngale ci biir yoonu murid maanaam nekkuloon loo xam ne lu sëñ Touba wax na nañ ma ko defalee nii la waaw maam Cheikh Ibra Fall mooy nii lañ ko defalee sëñ Touba ba ñëpp ànd ci ak moom di ko ci roy moo tax sëñ Moussa Ka ne ko ba yaa fi xewal saqal karaw yaa fi xewal soli sagar yaa fi xewal nuyoo di raam waaw loolu lépp maam Cheikh moo ko indi nuyoo di raam ci biir Bàmba ji loolu amutoon bu njëkk
kilifa gi bari jàng bokk nuyu ñaar loxo nga koy jox ngeen taxaw mu taxaw ngeen saafante ngeen bokk toog ci kaw dayo boobu moom la ab sëriñ amoon waaye maam Cheikh Fall nag li nga gis nii sëñ bi toog ci kaw bëree benn jotaay ñu bàyyee ko sëñ bi kenn ku nekk am sa mbaxana foq sa mbaxana sol sa bu mu rafet toog ci bu sëñ bi waxee fekk waxul waxal doo wax loolu maam Cheikh moo ñu ko jàngal te loolu fekkoon nañu alxuraan jàngale woon ko wax yoon sallallahu alayhi wasallam alxuraan wax na ne bu leen di waxat yëg seen kàddu mu féete kàddoom kaw wala ngeen demee ci yoon sallallahu alayhi wasallam dafa demee seen loxoy kese bu ngeen fa dem da ngeen fi ba siyaar wala ngeen jox ko sarax boo xam ne sarax boobu da nga joxaat miskin yi moom sallallahu alayhi wasallam loolu alxuraan jàngal nañu ko ci sourate Ahzab waaye ñu ñëw nag ci question bi nga xam ne dafa ànd ci biir question bi ndax yalwaan dafa ànd ak lislaam ndax alxuraan moo ne di leen saraxe dina xus min amwaalihim di leen joxe seen alal daa ci teg lan ne dina ko barkeel dina ko laabal dina ko barilit kon loolu lu yàlla digle la waaye formule bi ñu koy defee nag nga xam ne maanaam moom waxuma sax ñi nga xam ne dañuy digg si woo comme ay sol seeni njaxas ba boo leen gisee ne ñi ay Baay Faal lan waxuma ñooñu rek sax waaye daf am ñeneen ñoo xam ne dañ koy def ci manière boo xam ne yow boo fekkee ab sénégalais nga ba génn réew mi ba dem ci yenn réew yow da ngay rus waaw dégg nga loolu man jàpp naa ne état ci boppam war na sa jël beneen war na sa jël ay responsabilité am waaw ndax amul lenn lu si mën a tee tax état jël ci responsabilité xawma ko du sëriñ si nga xam ne ñoom la ñuy tuddoo ñeneen ñi nga xam ne taxaw ci rii di traîner di yalwaan gis xale bu am 7 ans wala xale bu am 5 ans wala 3 ans war a toll ci dem jardin d'enfants wala toll ci wala dem dugg école jàngi nga téye ci loxoom jan am ñoo xam sax dañuy loué ay xale dégg naa taxaw ci rii yi naan yaay si xañ yalwaan boo wàccee jël 5000 jox ndey ja demaat ak ci rii bi taxawaat ci rii bi ak say xale du pour loolu xale dafa nekk lu set dañ ci war a def parce que tey jii mboolem président yi gis àdduna bi yëpp ay xale lañ nekkoon fekkoon bañ nekkee xale dañ leen négligé tegal leen ci réew ñuy yalwaan yóbbuwuñ leen école jàngaluñ leen ñuy tere ne kon duñu mën a jiite réew mi duñu mën a jiite àdduna bi imaam yi gis ci jàkk yi nii ñu jiite tey jii bu fekkoon lañ leen sàgg leen ci réew yi ñuy taxawal sànni leen ci kii kon duñ mën a jiite jàkk yi directeur société yi nga gis nii ba ci commandant yi nga gis ku mel ni commandant Gora Diouf mi ngi nii toog bu fekkoon nañ ko nii lu soon bi mu nekkee xale kon te du ma dama nekk commandant gendarmerie ak ñeneen waaye nag li nga xam ne mooy mbir mu tàbbi ci ñun nga xam ne dañ ko tuddee phénomène comme nu nga mën a tuddee dafa am ay nit ñoo xam ne dañuy tabax ay entreprise ci nit ñi xam nga te yow da ngay jàng tey ni ngay monter entreprise boo xam ne da ngay ku mel seen si du dem monter entreprise am wax ne damay liggéey ci wàllu bâtiment wala damay liggéey ci wàllu kii dem li ñu laaj ay këyit mu dem ba loolu ba loolu jàll tribunal validé ko jaar ci yoon ba këyit bu mu war a am ko dem di demande ay marché di liggéey di gañ xaalisam am na ñoo xam ne nag ñoom defuñu loolu nit ñi si boppam nit ñi ñu yàlla sàkk ci la ñuy monter ay entreprise waaw ut sa juróomi gaay wala ñeenti gaay dégg nga ñu diggu siw sol seen i njaxas yor seen i këll ñu ngi yor seen i yet dem Dakar di kar ay oto man démb image gis naa benn image boo xam ne ci benn ci réseaux sociaux yi ci benn réseaux sociaux bi ma gisee man damaa énervé fa ma toog parce que wóor na ma ne dinañ wax Baye Fall loo xam ne ña koy wax duñ xam lu dëgg-dëgg Baye Fall tey ñu ngi tooñ Baye Fall yi kenn ki dafa kar oto bi taxaw ci kanam ñaari ñi taxaw ne ñu séq waaj yi ne ko doo dem image bu doy waar sëñ bi loolu dafa mat a wax léegi na leen état interpellé police yi gendarmerie ñu ngi fi police ñoo yore circulation bi dañ leen interpellé téye leen bu leen téye jël leen téye leen ci commissariat bi dinañu woo seen kilifa bu seen kilifa ñëwee ndax yaa leen sant lii sëriñ bu ci bëgg a bay bu ci bëgg a liggéey nga dem bay tool yaa ngi fi suuf saa ngi fi maam Seera Fall mi nga xam ne moo taxawal Baye Fall bokk ñoo ko Baawul Muridiina li mu amoon ci koom-koom dem ba nekk maanaam première licence boo xam ne ci Afrique Occident français maam Seera Fall ci nit ku ñuul mooy ki ci ëpp alal waaw te waxuma ko pour wax ko nii waaye
bu fekkoon temps bi may nañ ko dañ ko détaillé ci wàllu économie li mu amoon demoon na ba ñaari train la amoon ñaari wagon la amoon ci train bi daan jógee Ndar di ñëw Dakar da koy chargé ay marchandises ba mu fees lii daan def lii daakaane da werek la daan def di ko importer ci Afrique lii mu daan def ay gerte mboolem foo xalaat ci Sénégal li ko tàmbalee Ndar ba ngay dem Dakar ba bi ngay ñëw ci biir Sénégal biir territoire Sénégal ba Kaolack fenn fu nekk amoon na fa benn comptoir commercial boo xam ne lépp lu mu bay ci daaraam yooyu foofu la koy indiwaat di ko jaayaat ci population bi nga xam ne moom moo daan bayal boppam di dundal boppam di jaayal boppam di créer emploi taalib yi mu yar mu leen di fayaat jox leen ay ubbi leen ay boutique te ji bu demoon jaay dama naa la boutique bi man seefal tijji woon boo demoon Saint-Louis noonu feneen noonu Mbàkke Bawol gi noonu teg fa ay taalibe jàngal leen ba jàng yow di ay nit mu tegaat leen fa nag di leen fay weer fendement bu nekk mu fay leen xaalis ñu yor seen famille maam Seex Faal noonu la doon dundee waaw waaye bëgg aj sa mbir ci yalwaan bëgg cee tabax sëy bëgg cee tabax sa bopp bëgg cee tabax sa àdduna loolu moom kenn ku ci d'accord man d'accord mu ci waaw te jàpp naa ne it su ma ko sañoon ko jàpp naa it ne sëti maam Seex Faal yu bare yaakaar naa 90% wala 91,0% yi jàpp naa kenn àndu ci waaw ndax ni ñu koy defee nii loolu rafetul liggéey bi ñu sëñ Sidi Mokhtar joxoon ba bëkki démb muy parce que ay 70 millions 75 millions ba léegi évalué guñ ko mais parce que 200 millions yi tegal na 300 millions 400 loolu bu doon yelaan mooy bu doon yelaan la kon duñ ko def raay bii li ko jëlee Njaaréem andi ko Touba maam Seex Faal financé maanaam 90% yi maam Seex Faal financé ko loolu bu doon yelaan la duñ ko def jumaay Touba ji murid yi liggéey ko maam Seex Faal Baay Faal def ci loo xamante ne bi bañ jël sool bi tudde ko ba sëñ Fall jël sool bi tudde ko maam Seex Faal loolu bu doon yelwaan la duñ ko def bu doon tàll loxol duñ ko def même tey organisation mondiale sax bu la doon dimbale sax loolu doo nga mën koo def ndog yi ñuy togg bi set nii du budget bu ndaw wala laaj seen si xam la mën a wax li muy dépendre par jour nga xam ne ci xaalis bu muy génn rek dem jënd ko ay ginaar lu mu néew dina génn 1,2 million yoo xam ne da koy dem jënd ko ay ginaar sans compter yeneen yi ci war a ànd xam nga loolu yellaan mayewu ko waaw kon nag nit ñi xam naa sax lépp mënut a baax moom ndax moom ba yàlla sàkki àdduna ba léegi moom fii day dox fii dox ñii di jubal ñii di dëngal ndax yàlla ci moom la neex mu def noonu système bi maanaam mbir mi yàlla la neex mu defe ko noonu waaye bu ko neexoon ñëpp jub bu ko neexoon ñëpp tegu ci yoon waaye nag nit ñi dañoo war a jéem a jub nag waaw jéem a tegu ci yoon jéem a xam nag jéem a am tuuti personnalité waaw jéem a am dignité tuuti parce que tàllal loxo di kat ay nit ci mbedd yi fekk jigéen yu dem marché dégg nga jël sa këll teg ko ci dënnam bi wala nga teg ko ci ginnaawam gi dégg nga téye ko poñe ko ne ko da ngay joxe far force loolu sëñ bi du yoon du yoon man mii def nañ ma ko ñëw naa ñu karma de doo dem te joxe woo wallahi te boobu maa ngi ànd ak sama benn xarit boo xam ne ab tubaab la ci otom ku ñuy wax Marc defaan nañ ma ko ma ànd ak Baba Ndiaye sama benn kii bu nekk Dakar ak Papa Ngagne Ndiaye journaliste kar nañ ñu dañ du ngeen dem te joxewu leen loolu ba kañ léegi est-ce que loolu mooy yor réew loolu samp ko réew da ngay jël sa responsabilité man ne tey bu fekk ma président de la République ñoom ñëpp lay yóbbu ci àll ba damay dagg ay tool ci àll ba ci ginnaaw fu kenn xawul def leen ci ay camion yóbbu leen fa tabaxal jox leen ay sànke installé leen fa ne leen fii ku fi génn dégg nga fekk ma fee dinaa yóbbu 100 mètres looloo koy réglé fekk dañoo bëgg a liggéey ñu liggéey mais di sonal nit ñi yu kenn xamul wasalaamaaleykum wa rahmatulah barakatu jërë ngeen jëf ñu sant baax seen teewaay nag ci weeru koor yi waaw ñaan yàlla nañ ko téye da ngeen déwén sant soxna Diarra ak waa Bichri TV di sant commandant Gora Diouf mi nga xam ne moom da doon wëlëri sëñ Modou Abdoulaye Fall naka jekk maanaam bu nekkee fu mën a servir rek Diourbel ba ci présidence ba ci Colobane fépp lu jiitu yëpp mu wëlëri sëriñ bi de mu sàmm wëlëri gi mottali ko si ñun at mu jot mu ñëw seet si njaboot gi fii yal na ngeen yàlla dogal ngeen ñëw mu tombe ci visite bi noonu di sant sëñ Cheikh Bassirou Mbacke mi fi jógee léegi ndax li def seet na suñu xol lool
ñun ñi am nañ ci kontaan bu baax a baax a baax a baax sant média yëpp Bichri TV Ndar Fall TV ak mboolem sant sëñ Cheikh Abdou Fall bi ak mboolem njaboot sëñ Mourou Ablaye gi nag sëñ Youssou Dieng ñëpp bàyyiwun kenn Oustaz Saliou Ndiaye bi na waxtaan léegi ñi ngi rafetlu xam-xamam jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh